patriote yi dama gis Juan Branco bind ci page mu ni la France m'interdit de quitter le territoire français waaw gis naa bind léegi ni la France m'interdit de quitter le territoire français pour dem plaider pour Ousmane Sonko Abuja mooy le 6 bi gis naa mu koy ñaxtu def na ko ci page am bind ko donc loolu am na donc comme France bëgguñu mu génn pour dem plaider ji xamuñ ndax Sénégal moo def loolu xamuñu mu ni au moment où Sénégal dafa def demande pour moom mu bañ a bokk ci dossier bi donc France exécuté na ko bañ na pour mu génn dem plaider ji sama gis-gis nag mun na am ma bañ a bokk ak yéen gis-gis te bëgg naa ci commentaire ku ci nekk wax sa xalaat ñu waxtaan man sama gis-gis moom mu bañ a dem Juan Branco suñu avocat bu mag boobu mu bañ a dem pour man suñu arrangement la arrangement Ousmane Sonko la man loolu laa gis Juan na nekk France Europe bi fii sur le plan international pour yi dossiers yi ñu am fii mu géré ko ak ni muy rubee ci Facebook bi noonu ak ci